وقال وخون الحكيم اجي خم جي حكم لتلميذه نيال اب دونغوم يعلم خمال ن انه نكلي بير مودي لا انفح امت لو غنا جارن لا كنيال من صديق تي اب خريط واحد بير بن وهو تي موم حق لك موي سام خيل ولا اغش امل كو غنا ور لا كنيال من حد من تي اب نون واحد بير بن وهو تي موم جهلك موي سغرير wala ak zaba amul ko gëna fen la ka ñal min haddu min ci ab noon waahid bi di ben wote mom amalu ko moy sa nebet wax faas la tay min dunya ko ci sa aduna shay am dara waahid am dudul len wote mom al hafaf modi ak fegu wa li tan nga noté tawariqan nawaibi way rañani xew xew yi bi shay ci bir واحد من من وهوتي موم الصبر موي موم وتزينت نغا واجا بين الناس ديغنتي نيت ني بشيئن سي بير واحد من من وهوتي موم الكرم موي تدغا مباتبه وتودد تيغا سوب سوبلو بين الناس ديغنتي نيت ني بشيئن سي بير واحد من من وهوتي موم ترك الحسد موي باي كانيان ني امنا كو رافات خم خم waxan ab dongom ne ko amna sa ben xarit bo xamni dal nimu la meuna jariñe ben xarit mom la ne jariñe moy sa xel ci bopam nang ko sam bu baakha baax fu mu tollu mom tan lay won dalay jariñ dila won dalay lor mu tekke ne ko amna sa ben non bo xamni nak nimu la soxore amul ben non bala soxore ni mom dila wor dila nebb lay sik beug nga daanu ca te moy rek xamade ñak xam dal mom japp ko muy sat non bo xamne ni mu la meuna lore ak namu la meuna nebbé la lay jariñ benen non manuko keneko amna fa non bo xamni dal nimu lay waxe lu amut benen non du ko def mune ko bobu nak moy top rek nebet dinebet rek mane ko reere nebet ñuna du fande mune ko lolu moy tuko moy sa non bi nga xamne mo la dak wax lu amut mu tekke ne ko amna mel mbir mo xamne mu yag yag dina yangi aduna bu ko fatte te moy di cheikhlu lepp lo xamne waju bax da koy cheikhlu doono gor so xamne dal lu mata cheikhlu mu ne da koy cheikhlu lu mata jombul mu ne da koy jombulo mu tekke ne ko aduna si nga nek nak yalla def gëjë jogo go fi ay xew xew yu tiss dina bet di daanu ci sa kaw amna nak lenn rek lo xamne moy ngannaay la nga len di daanele te modi muñ rafetu muñ dal mom def ko rek moy sa ngannaay amna lo xamne say bo def ko sa wacc tay fo mën di jëm ci biir nit ñi waje ko te moy lo meuna joxe ta du wañi dara joxe ko lolou mo gën di wacc tay mune koy bo bëggé nak sa digënté ñëpp jak fi xel ba bul añaané kenn dara lu way am rek yéné ko ba yéné ko bu ko upp bakana nekona ali karramallahu wajha yasal dilaj ani shay'ain wal siyar yaf qabla shay'ain jik yar yaf ani rafiqi dala laj kan moy andale wa qabla tariqi jik laj yon wa waxani jari dala laj kan moy dekkale ja qabla dari jik kerga al imam ali ko yalla mayon la
xam xam bu yewé ani nonu da lan def bala laaj ana wonu jëm dëkk sangam ba bëruf sangam lay ñëk xet kan lay andal té ñu bëgg wax né bala nga aw ci wenn yoon xetal kan lay andal ñëk doora laaj té nak fu ngeen di aw ñaar moy aliyu faw bala ma sa wut fann kër day laaj ba xam ñafa dëkk yow bëgg wax ni dëkkando day lu am solo lool bala nga dëkk ci benn bërepp laajal ba xam bo déné ba dëkk ba ko fa fekk muy sa dëkkale kon am dina laaj andale bala laaj ci aw yoon dina laaj dëkkando bala laaj bërepp kër wa qala waxon luqman luqman ibn hi ñal doom je ne ko ya bunay yo sama ndom ci an yar yef la tadkur huma bu len tuddu ihsanuka moy sa rafetal ila nas jëm ci len ni wa isaatuhum ak seen ñaawal ilek jëm ci yow wa fi an yar yef la tansahuma bu len fatte zikrullahi te moy tuddu yalla wal mawtu ak de da ñëk ne ko yar yef yi li yag yag bu len di fatali ko ka tuddu ba ci jekk moy lo defal nit ci lu bax dal dikoy fatte bu ko jekk di fatali ko ka wax ñaaral mu moy lu la nit def tam lu ñaaw mu yag yag bu nek diko fatali ko ak wax kon da bëgg rafatalu bopam mu fatte ko waye nak ñaawalu jaamuri dont ci mom la jëm ci manam mom lañ def ñaaw la yit nako faté ne ko yaari nak mom bu ko faté mukk ganni ba moy tuddi yalla yalla fo tollu de ko fatlu ko ci saxol diko tuddi ci so lamé ñaaral moy dé fo tollu de ko fatliku bu ko faté mukk wa an rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam talatat niyat laysat ghibatuhum deet senu jow bi ghibatin muy jow bu aram al imam iliman al ja'ir bu li aji jeng wa sharibul khamri al ajnan sangara wal mu'linu al aji fisal bi fisqihi ci tay tayam ni hadith ba neena ñet ñi mom jëlën bi jëw bu aram manam wax seen bir kessayam ci bañ ca yok leneen aramut moy ko jité nit ñi ba noppi dëng awut ak ñaw fa yalla bëgg nga wax rek na mu dëngé ak ñakam ñak awon képp yam ca jëlë waye aramut koy naan sangara te duko laq laqal nga wax rek ak naanam sangara yam ca mo ben bakkar bu ñu fessel ñoyamo motax mu ñettale ko ak kepp kuy fessel ak katchoram lu gën lamuy def dal da ñak kersu ba duko laq laqal koku wax lolé muy def ci lu bon rek yam ci bañ ca bag leneen momit jël waye du jël bu aram wa anhu jël ci yanantibi sallallahu alayhi wa sallam talasat ñett la yadur bu lor ma hum and ak ñoom sheyun dara ad duha u ñaan indal kar bi fa ñakre wa wa istighfar ak sakku jegal inda zamb fi bakar ba wa shukr ak sant inda ni'amati fa khewal ga yati neena ku ci ne amna lo xamne boko baye xel bañ ko fatte rek dara la wañi dara moy njaqare lu mu tis tis bu fekke ne fatte wo ñaan sa borom yaangi ñaan yalla rek ni ñakale lu tis tis say bo saxel dal jam rek ci mujju ba ca top moy bakkar lu mu reey reey bu fekke ya nga seug ci jeglu te reccu rek say bo saxel dal jam rek ci mujju ñettel ba moy xewal lu mu reey reey ak lu bari bari do de sant rek say bo saxel dal day yok waye du wañiko wa anhu jele ci yonentibi alayhi salatu wassalam talatat ñet
la yulamuna defu len yedd hala su'il qunuq ci ñaaw jikko al mariidu moy aji tawat wasa'imu ak aji wor wal musafir ak aji tukki ni hadis banena ñet ñi mom matu ñoo yedd ci buñu feñale ñaaw jikko ka ci jekk moy ku tawat lamay feñal ci muñ ko wara yedde matu ko yedde tawat jaata ko waritam koor ga japp ko dara matu ko jappé kuy tukki ciono tukki bi ak xadat ja japp ko dara matu ko jappé ñi dal matu ñoo yedd wa qala waxon na ba'dul hukama ilen ci way xam ñi hikam talafatun ñepp ñu ñi ñoo xamne man ta'azzaza kuy funki funki lu manam kuy reey reey lu alayhim ci seen kaw aadat delu hizzatuhu reelum ga dulan di toroxte as-sultanu modi bur wal alimu ak aji xam wal walidu ak wajur amna ku ne ñet yi mom bu len jema won na nga tollu di jema reelu ci seen kaw boko defé it lam lay mu jele moy toroxte rek ñet yi nak moy buru aduna ak borom xam xam ba nga xamne mo lay tedd ci diine sa wajur ñet ñi mo fexel ba buñu xam mukk sa daraja